sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di sant yàlla di julli ci yonente bi ak saabaam yu baax yu tedd yi di leen fàttali di fàtt sa bopp di leen dénk njàngum alquran téere bu màgg boobu nga xam ne day joxe yool bu rëy mootil ak zam sëñ Tuubaa ko bind gis bu boo koy jàng yool bu rëy la ci yàlla jox te nag mooy sunu téere te moo gën ci téere yi yonent bi nee na jàng leen alquran bu ngeen bëggee yool bu bari iqra'u alquran tu'jaru mooy ñuy yoola leen yool bu bari nee na jàng leen alquran ndax alquran bu yowmal qiyaame day ñëw di ramm boromam suñ bi xoolal loolu nee na leeral leen seen kër yi ci njàngum alquran néewul yonent bi jàppal ci alquran néewu ko tëyal daf ne ko ngoyal ci alquran ndax teraanga la ak sëw nit waaye boo liggéey naa ko laaj kon ñëpp war nañ julli ñëpp war nañ jàng alquran kuy nekk jullit jàng alquran ndax yàlla ne boo liggéey na ko laaj ak it nag jàngal ko say doom murid yi ñoom ñoo ci raw moom murid yi moom bayit bi ma jàng léegi Sëñ Tuubaa nee na bépp murid bu wékk ko ci man sant naa la nga sax dàkk ci jàng alquran kullu muridin bi yelus fal yuddim tilawatan li xayri zikrin qad rusim bépp murid bu wéeru ci man sax naa la nga sax dàkk ci jàng alquran ji nga xam ne dañ koo bind alquran mooy téere boo xam ne lépp a ngi ci biir loo dégg ak loo déggut ak loo xam waaye alquran lu ci nekkut amut yàlla nee na maa farat naa fil kitaabi shay sama téere bii de alquran sàggane wu moo ci dara ku toll na yàlla mu ne téere bii sàggane wu dara farat naa mooy sàggane nee na sàggane wu ma ci dara lépp a ngi ci biir alquran karim xanaa kay loo xam ak loo xamul rek ramm mi gën a mag yawmal xiyaamati akbar mooy alquran mooy caabi aljanna alquran boo demee ci xasida bi Sëñ Tuubaa liggéey iqra di ci wax njëriñu alquran nee na kiy jàng alquran ba àjjana du gis wenn mar te sukuraat boo koy def mar mu metti mën naa ñëw ci yow waaye Sëñ Tuubaa nee na ba àjjana yow jàng alxuraan doo yëgu mar da ngay aj say bët rek ñu yaakaar ne metti na fekk méttiwul ngay nelaw ba àjjana waaye doo gisu mar nee na alxuraan ki koy jàng lim jortoon ne moom la ko yàlla fay sax day am lu ëpp loola yonent bi muy leetar jàng alxuraan daf ne araf bu ngeen jàng am ngeen ci fukki tiyaaba mu ne néew ma alif laam miim de waaye alif araf la laam araf la miim araf la yonent bee wax de nee na araf bu ngeen jàng am ngeen fukki tiyaaba néew ma nag alif laam mim dama ne alif arfun laam arfun miim arfun diggante bu fanweeri tiyaabaa ngi ci bismillaahi rahmaan boo ko wax bala ngaa jeexal am nga ëpp téeméeri tiyaaba faatiha balaa jeex am nga ëpp junni tiyaaba kon ku xëy jàng ñetti isib ñaata tiyaaba nga yaasin fi ne ab benn saar la ci alxuraan waaye boo koy jàng yàlla di la jéggal yonent bi ne yaasin li maa quri'a saar yi ñuy wax yaasin loo ci jublu mën na ko boo bëggee sa place dox ku ñuy joxe muy sëy nañ ko ci ñaanal kuy sukuraat nañ ko ci ñaanal ku ñu rob sax taxawal ci bopp bi jàng suur yaasin mën na ko musal te dee na ba pare de yaasin li maa xure nee na moom boo koy jàng loo ci jub rek mën na ko ndax moom dañ ne mooy xolu alxuraan xam nga alxuraan lépp baax waaye dañoo gën a foorante yaasin nag dafa bokk ci saar yu foor yi mboolem aaya yi nag aayatu kursi moo ci gën a foor dem na ba ne man xara suuratul yaasin fa ka annama xara alxuraan 10 maraat yaasin ku fexe ba jàng ko mel nga ne ko wàcce fukki kaamil nga xam ne loolu boo dee góorgóorlu di ko saxal rek day baax rawatina nga mën di ko saxal suba ngoon lixlaas benn saar la xam yonent bi nee na ñett yi moo kaamil la toll la yonent bi mas naa toog ak saaba yi ne waaw du ma leen xamal fanweeri aaya yu gaaw a ram mu nita ñu ne tekk di ko déglu mu ne sóoratu mulki tabaaraka fi mu ne fanweeri aaya dong la te yonent bi nee na noonu la gaaw a ram moo ni yóbbu ko aljanna Sëñ Tuubaa ci sa wut subaan bi muy lim ñi nga xam ne du ñu laaj ci bàmmeel daf ne yónnante yi ak ñi nga xam ne ñoo sahiid ak ñi nga xam ne ñoo amoon natt ba mu yàgg mu ne waman yu laasimu tabaarak ak képp ku taxaw di jàng tabaarak kenn du la laaj ci bàmmeel kenn du la laaj ci da ngay faatal texe kon mbokki alxuraan bari nañ njariñ bismillaahi rahmaani rahiim boo ko waxee fukki yoon ak juróom-ñeent mook sabaaniya bëkk néeg yi nga xam ne ñooy wattu sawara ñoo tolloo da ngay mujj ci ñoom sanadu sabaaniyat sabaaniya boobu fukk lañ ak juróom-ñeent ñooy bëkk néeg yi wattu sawara moo ne bismillaahi rahmaani rahiim ba mu fukki yoon ak juróom-ñeent da ngay mucc doo leen gis mukk loolu fi ne boo xëyoon def ko day baax ngoon day baax boo ko saxaloon gannaaw julli gu ne day baax
Sëñ Tuubaa xamoon na lixlaas ak njariñ yi ba bëgg taalibe yi jariñ daan joxe ndigal njaareem bu ñu sëlmale kenn ku ne ci yéen na jàng fukki lixlaas ak ñaar def ko ab dogam loolu fii ne moo gën a wér day bari fukki lixlaas gis naa sax mu bind ko ci benn dénkaane nga xam ne yëmut ci wax gi nii waaye dem na ba bind ko gis naa asra sóor lixlaas ba'da kulli salaatil fard fukki lixlaas ak ñaar gannaaw julli farata léegi bu yonent bi ne ñetti lixlaas ñoo kaamila tolloo yow nga def suba fukki lixlaas ak ñaar tisbaar fukki lixlaas ak ñaar takkusaan fukki la bi nga toogee tibis gee yow kenn xamul ñaata nga kaamil nga wàcc ci bis bi te loolu Sëñ Tuubaa dénkaane nag yéen ñëpp maa ngi leen di dénk ku sëlma na jàng fukki lixlaas ak ñaar def ko ab dogam ginnaaw bi sax gis naa ko ci beneen dénkaane boo xam ne moom Sëñ Tuubaa moo ko bindal boppam nga xam ne moom li yàlla wax yonent ni ko ngoyal ci alxuraan moom nee na noonu la ngoy jox néew damaa jàpp de daf ne man Sëñ Tuubaa masaktu bil kitaab ngoy naa ci téere alxuraan ni gumba di ngoyee ci yetu ki koy wommat nee na kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bi sakkan damaa mujj dëkk téere bi nekkal ma nekkal nee na lor yi mën a rajal yëpp alxuraan moo ma ci musal fii ne moom Sëñ Tuubaa ni mu jaaxale nii waaye nee na lu ma am rek ci alxuraan laa ko jële kitaabu rabbi kafaani kulla mafsadatin kitaabu sil jalaali wal ikraami xaalatini wa qaada li maraami nee na lu ma soxla alxuraan moo ma koy wammatal kon mbokk yi nañ fonkat alxuraan ni ñuy defee journalisme mi ngi ci ni ñuy yore réew mi ngi ci mat mi ngi ci géographe mi ngi ci nit géej gi ëpp suuf si mi ngi ci fi mu ne nii boo demee ci yonent yàlla Suleymaan keroog bi mu yebalee bal picc mi mu yóbbu leetar ba ci Balxiis daf ne ko wa jituka min saba in bi naba in yaqiin maa ngi bàyyi ko dëkk bu ñuy wax saba waaye maa ngi lay indil xibaar bu leer nañ naba mooy xibaar yaqiin bu leer nañ fi mu ne loolu alxuraan mi ngi jàngal journaliste yi ne xabaar bu ko kenn joxeeti ci vérifié ko xabaar benn soxla koy joxe ci vérifié da nga ko vérifié ba mu leer nañ nga dem ba fekk ko waaye maa digg ak yaakaar naa fi mu ne nit bi indi ci internet bi loo xam ne du dëgg ñuy weddiwaat ko bu ko vérifié woon nii alxuraan waxee nii picc mi wax ak Suleymaan mu ne ko wa jiitu ko dikk am min saba mbaay bi na ba in ci xabaar yaqin bu leer nañ kon loolu du ko dar am na feneen in jaakum faasiqun bi na ba in fatabayyanu bu kàccoor ñëwee na ngeen vérifié xibaar bi mu wax fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum naadimin moo tax xabaar kenn du ko joxe te vérifié ko fi mu ne loolu alxuraan mi ngi jàngale journaliste boo demee ci suuf si mi ngi ëpp 70% alxuraan mi ngi koy jàngal tubaab yi am na ñoo xam ne dañ ne suuf si dafa rond waaye foofu dañu fay juum science dafa daanu fu bari tubaab yi fu bari xamuñ fa dara suuf si dafa ovale mooy forme nen nga xam day dem yaa mu mel ne ab cat xam nga yooyu yëpp ay njuumte la te alxuraan mi ngi ñu ciy génne fi ne booy jàng nii rek bala nga am bag rek dañ lay jàngal naan la nit golo la woon ba mu yàgg mu yokk ba nekk nit xam nga loolu waxee dof la alxuraan nee na yàlla nit ki mu bëgg jëkk bind mooy aadama bi mu bëggee bind golo dafa ber golo bind ko inna masala Iisaa inna Allaaha kamasali aadama qaalu lahum turaab summa qaalu kun fayakun ci suuf si ko nekkal mu daal di nekk rek aadama kon yooyu yëpp xam nga ne wérut moo tax gone yi li ñuy jàng nañ koy seetlu programme yi ñuy jàng ci lu ci bari baaxul lu ci bari day yàq ngëm te nag daanaka amul njëriñ nit ñi nañuy jàngal seen doom yi alxuraan bala ñoo jàngee dara ndax seen ngëm dëgër tubaab bu dee bu nekk France ke baaxul guddi baaxul bëccëg histoire am jërta jàng lu mu lay jëriñ yow Sénégal bi ne fi wala sénégalais fi wala doomi tijaan lu mu lay jëriñ di wa defoon nangam année sangam di wa defoon année sangam te moom tubaab la woon du woon ab ju yéefar bu bon a bon la woon bu dee ngay jàng histoire am moo tax yooyu yëpp dañ ko war a dindi ci programme bi lii doxal réew daal ak ni ñuy yor réew ak lu économie yooyu dong lañu war a jàng waaye xabaar yi ñuy jël ak histoire tubaab yi jëriñu ñu dara day sàng ko day dong fi mu ne booy def bac sax am na fa lañ lay jàngal yàlla amut loolu gone yi dañ koy jàng waaye bu ñu ko gëm maître bi sax bu ci eggee da ko war a tëb ni ko lii bu leen ko wax loolu boo ko waxee weddi nga yàlla de moo tax war nañoo seetaan njàngum réew mi folli yooyu yëpp nga xam ne amul njariñ di jàng alxuraan ak di jiital diine fi mu ne yàlla fi mu tàmbalee ku fi tàmbalee woon juum nga yàlla moo njëkk a tax ni ko jàng si lu mu ko wax iqra jàng looy jàng bismi rabbika ci sa turu borom néew ko bismil ingilisiya néew ko bismil faransiya waaye dafa iqra bismi rabbika moo tax fi ne ku dugal sa doom français wala anglais te jàngaloo ko alxuraan juum nga njuum te lu métti te bu ëllëgee yàlla na ko laaj ku dee fi mu ne alxuraan mënatu yow France mënatu yow dara ministère yi ngay gis yeeg président yëpp ku ci dee këyit yeeg yëpp dañ koy sànni fële dañuy woy benn donga daara pour mu wàcce la alxuraan pour yàlla yërëm la waaw lii ñuy mujjee teewal ñu ko njëkk mënoo cee bindi téere mënoo cee ñaanal nit mënta ramm kenn nit ñi na gone yëpp jàpp ne boo amoon doctorat sax wala licence sax jumtuwaay dong la waaye bu jumtuwaay sax amatul njëriñ bu jumtuwaay weesu amatul njëriñ mënu laa ramm mënu laa tàbbal aljanna mënu laa musal ci mbugalum yàlla dara moo tax boo gisee Sëñ Tuubaa daan ko wattali ko loolu dong la yàlla na yàlla dimbale
سألت ربي خالق الكونين Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.